defee des observateurs internationaux ci élection. ne ni war nañoo changer ni ñu defee les observateurs internationaux ci ay élection wuti ay nit rek ne jël ay nit rek ñu ñëw ñu ne leen seet leen élection. ne ñu ñëw ñu leen observer leen élection yi ndax jub na wala jub. ne ndax jub na wala jubul toog naa fii ne toog naa fi délégation jóge France ne délégation jóge France ñëw ne Dakar ne ñëw Dakar journaliste recevoir la ne journaliste yi recevoir le ñu ne ñun de dañoo ñëw xool élection. ne ñun ni ñoom de dañoo ñëw xool élection yi samedi matin ne samedi matin ñu dem seeti Senghor wala Abdou Diouf. ne ñu dem seeti Senghor wala Abdou Diouf samedi après midi samedi après midi ñu ñëw seet si ma. ne ñu ñëw seet si ma dimanche matin ne dimanche matin ñu xëy ne ñu xëy dem daal di wër Dakar. ne dem daal di wër Dakar nit ñi rang. ne gis nit ñi rang di woote normalement ne normalement amul histoire. amul histoire ci guddi gi ne ci guddi gi ñu dem aéroport. ne ñu dem aéroport daje fa ak journaliste. ne daje fa ak journaliste journaliste waa élection yi nu mu demee. ne journaliste laaj leen ne la élection yi nu mu demee tout s'est bien passé. ne ñu ni tout s'est bien passé il n'y a pas de mort. ne ndax y a pas de mort loolu man gis naa ko. ne ndax man loolu gis naa ko ni élection yi jaarul ci yoon. ne ñëpp fekk xam nañu élection yi jaarul ci yoon man bu fekkoonte ni dama amul beneen vision. ne man su fekkoon dama amul beneen vision naa élection bu yàgg. ne kon bàyyi naa élection bu yàgg parce que dama gagné ba tey. ne ndax damaa gagné ba taay foqati. ne ñu foqati fi la leen fekk. ne fii la leen fekk waaye bu ñu foqatee. waaye bu ñu foqatee souvent ma bàyyi ko. souvent ma bàyyi koog ñoom